tax ngeen di ñàkk seen asile yi loolu laa leen bëgg a wax. bu ci njëkk faaw nga mun a nettali lan moo tax nga nekk en danger booy dugal asile. faaw nga mën a identifier ñan ñoo lay menacer. faaw nga waxit lan moo tax sa gouvernement mënut laa jàppale ba tax nga génn réew. xam nga tey li ma leen di jàngal nii maa ngi jàkkaarloog luwaawu Amérique li mu ci wax ci suma téléphone ba pare di leen ko wax ci wolof di leen jox exemple ci suma jëmm ju sell ji pour ngeen xamee ko ci. léegi man li tax ma nekk en danger mooy dama wax ne alquran yàlla daf ciy léeb jullit ñi mer ne den may rey moo ma def en danger. ñan ñëw may menacé association aar daara yi ànd sàmm jikko yi ak Jamra. ok lan moo tax gouvernement bi mënul maa jàppale parce que gouvernement bi dafa ragal pression sociale ndax ba ma waxee ci jumaa yi den maa tëjoon kaso suma business yàqu. gis ngeen exemple bi maanaam tey da nga war a mën a xam ñan ñoo la menacé lan moo tax nga nekk en danger ak lu tax gouvernement bi mënut laa jàppale. asile moom faaw nga xam lii mën a am lay bi preuve yi da nga koy am boo ko defee Europe boo ko defee Canada boo ko defee Amérique déglu leen bu baax li may wax nandite bi mooy wax lii ma leen di wax pour avocat wax la ko da ngay dem def consultation yow fayoo dara da ngay taal sa internet rek seetaan. jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi. su fekkee ne muy asalaamualeykum. sa cas mooy sa case sa histoire. wa rahmatullahi bi dëgërul. wa barakaatuhu. histoire personnelle. di dellusiwaat. faaw mu dëgër boo koy nettali. faaw mu leer. faaw nga détail ko ndax yaa ko dund. ba pare faaw mu constant. tey doo wax njaay suba nga ne jóob gannaaw suba nga ne peut-être gannaaw suba nga ne sekk c'est-à-dire mënta demee noonu. asile yow mi koy wax faaw mu leer muy benn faaw nga détaillé ko ndax yaa ko dund muy ñaar ñetteel ba faaw nga constat ci li ngay wax yii boo ko defut mën ngaa ñàkk sa asile. léegi bi ñaareel bi di def seede yoo xam ne tey nga wax li suba nga wax la li su fekkee ne yow mi signé asile ci sa I-589 bi danga ci wax lu wuutee maanaam li nga bind asile ñaar la danga koy bind mën ngaa jàkkaarloog juge pour waxtaan ak moom la nga bind bu wuuteeg la nga wax ñaar yu wutee nga wax déglu leen ma bu baax la nga bind xam nga yenn saa yi ngeen ñëw rek xàppaaral jógee Bawol ca àll ba wala Saalum wala Jolof fëxër dugg Amérique bindal ma kees mu bindal la jox la xamoo lu ca ne sa kees bi da nga ko war a jàng ba mokkal ko ni Faatihatul Kitaab ndax la ngay wax moom nga bind la nga bind nag su fekkee xamoo ko den laa bindal in English wisi wasa wususu sa thank you nga bind yóbbu ñu laaj la nga ne mbala ak wisi du benn amu asile li ngay bind yóbbu ko danga ko war a wax moo tax seen asile yi mokkal leen ko jàng ko ba mën ko même booy duul na nga mokkal say duul mën koo défendre dëgg yàlla képp ko am moo ko yor ñun ñëpp waxuñ dëgg dañuy wax liñ gëm ne dëgg la waaye dëgg alxaq lillaahi alxaqu fillaahi alxaqu minallaahi loolu faaw ngeen xam doomu aadama buy wax dëgg la nga gëm ne mooy dëgg rek loolu ngay wax waaw waaye lay dëgg moom yàlla képp ko xam léegi ngeen bàyyi xel li ñu leen di bindal ci seen asile yi na ngeen ko wax ci seen interview yi bu ngeen ko deful li mu leen di yàqal moo ëpp lu mu leen di defar asile des koy mokkal beneen bi ci asile li tax ngeen koy ñàkk loolu lay waxtaane lu tax yéen ñi dugal asile ngeen koy ñàkk su ma paree ci loolu ci chirurgie esthétique laa jëm
mooy BBL xotti ay taat def ci graisse ngir mu duuf tóoj ay wen ngir mu taxaw ci ñaar yooyu laay waxtaan tey bu ca xajee ba xaj ca nag ñu dugal ci mbirum saay-saay bii bu ca xajee bii rek laa wax waxuma dara lu bon bii xaraamut waaw baaraam bu dugg ci baaraam it xaraamut ku sa xel ñaaw nga ñaawal ko loolu yow la engagé waaye du man léegi bokk na ci lii tax du ngeen am asile mooy ngeen ñàkk seede ci li ngeen di wax mooy lack of evidence manque de preuve ci asile day tax doo ko gañe parce que tey juge bi xamul dangaa ñëw na ko Jamra ma dàqee Jamra den ma bëgg a tëj kaso ñoo ma tëjoon kaso Mame Matar Gueye day toog ci télé bi nangam mu ne la fan la ko Jamra waxee nga ne ko aw ma ko ana këyit buy wane ne Jamra la tëjoon nga ne xaw ma ko waa Jamra sax ban organisation la nga ne xaw ma waxoo dëgg ci kanamu luwa attention am na ci yéen ñoo xam ne li ngeen wax ci asile yi xam ngeen ne da ngeen di fen mais da ngeen mën a couvrir seen fen am ay évidence ba am asile yéen ak may seetaan xam ngeen seen bopp am ci yéen ñoo xam ne la ñuy wax dëgg la waaye amuñ lu ko dëggal su boobaa du dëgg ci kanami yoon nit def na dara te kenn tëju ko kaso parce que amuñ preuve ne moo def nit deful dara ñu tëj ko kaso fekk dañoo am preuve ne moo def dafa am benn nit ci Amérique mu romb balu fetal for ko xool ne fetal bi de nangam sànniwaat ba police yi gisee bal bi ñu dugal ko ci machine xool loxo ba ko jàppoon ñu gis loxo waa ji wër ko ba jàpp ko na ko yow yaa jàpp bali fetal bii ñu tëj ko ne moo rey waa ji ndax bali fetal bi rey waa ji loxoom leen fa gis xam ngeen ne kooku deful dara waaye preuve moo tax ñu jàpp ko yaayu bàyyam maa ngi lay nuyu bu baax borom France yàlla na sa jàmm yàgg man dama laa bëgg kon lack of evidence dafay tax doo am sa asile comme ni nga xam ne dañuy ñëw fen ba am kayit ci asile la tax ñu am kayit mooy seen fen yi dafa am preuve kon wutal leen seen fen yi asile yi preuve wala seen dëggi asile yi preuve du man maay wax lu ngeen war a def li ma leen di wax rek mooy li leen di dimbale parce que sëriñu nante bi boo koy déglu waxi nandite rek la lay wax léegi amul benn cas buy dem tribunal gagné te fekk nekkul ne cas bi da nga am ay preuve cas boo amul preuve doo ko gagné ci kanamu tribunal loolu moom xam ngeen ko tey boo ma yóbbu woon tribunal ci dama la ameel bor boo amul preuve ne maa la ameel bu mën a ameelu ma la juge du mën a fayal mukk ci àddina amoo audio amoo bind amoo photo amoo seede toog rek yóbbu ma tribunal ne maa la lebal xaalis duñ la àtte mukk yéen a ngi dégg bu baax li may wax léegi su fekkee da nga ne den la doon dóor ana medical report maanaam ban këyit la docteur yi wane na kii dóoroon leen ko xam nga man keroog bañ ma dóoree kaw la dama am suma medical report suma bopp bi jaxasoo suma yaram bi yëpp këyit yi maa ngi ko yore den maa dóor bañ tojee suma oto maa ngi yore vidéo bi ñuy toj suma oto suma nopp bi gaañu ma dem hôpital maa ngi am sumay këyit man kon lépp lu mën a doon utal leen ko këyit bu jamono ñëwee di ngeen ko soxla ji nit da ngay doon nandite pour mën a dëkk ci àddina keroog bañ ma dóoree mënoon naa faa nekk nag damaa dem hôpital ci guddi gi ñu extrait ma dugal ma ci machine bi ba xool ma jox may garab ma photo yëpp téye sumay preuve ba fii ma toog suma saag bii def àndalaa buri yi nii suma ay këyitan ci bañ ma dóoree woon kaw la ndax man leen dóor maa moom këyit fu ma neex yóbbu ko fabriqué wu ma ko den maa jaay doole nit da ngay am xel pour dëkk ci àddina te yàllaa ngi kéemtaan boo xam ne nit dina ñëw pour dóor la toroxal fekk mu ngi lay yëkkati di la yombalal àdduna te yëgul ko parce que tooñ moo baaxul ñàkk a tooñ rek mooy gàllaaj duma mës a rus ne man leen tooñ te dóor yooyu yëkkati na ma ba àdduna xam ma indil ma ay soppe te tey fii ma toog ci Amérique mu ngi may jëriñ
kon faaw ngeen nekk nandite pour dund fii ci àddina. hôpital ba kayit yi bañ ma joxoon mu ngi nii ci suma biir sàkk. kon nekk leen nandite nandite pire mooy wax ak yi su fekkee da nga ne den laa dóor preuve yi ci sa jëmm ak docteur moo war a seede ne den laa dóor mais du yow yaay taxaw ne den la dóor. man nag dama am vidéo am audio suma yaram bi gaañu ma indi am bu docteur kuy weddi ne den maa dóor ci àddina kenn mënu ko weddi. bokk na ci luy wane ne den laa dóor wala den laa bëgg a rey mooy police report police neen wane ne den laa dóor. maa ngi amee police ak procureur bi mu autosaisiré bu kaw la kayit yi mu ngi ci man. maanaam benn juge ci àddina sañu maa taxaw na la den ma doon dóor nga ne ma da ngay fen. procureur de la république dafa autosaisiru, police dafa bind, docteur dafa bind, vidéo yi dafa feeñ, gaañu baa ngi suma yaram. kon man bi may nekk nandite boobu tuddeeguma suma bopp sëriñu nandite yi. te àdduna dara du gàcce dara du mettit. xam nga lan mooy gàcc nit ñi foog ne daanu nga nangu ne da nga daanu saa yoo daanoo rek seetal situation boobu noo ci génne. ndax yàlla mënut ma nattu ba pare ma ñàkk jom caali déedéet yàlla kay daf may nattu ma sant ko ba pare jël nattu bi daf ko bànneex. kon déglu leen bu baax. bokk na tam liy dëggal sa asile. bokk na ci luy dëggal sa asile maanaam menace bi leen nit ñi di menacer nga am nit ñu ko seede maanaam na nit ñi seede ne Cheikh Ahmed mii kat den ko doon menacer. du yow yaay wax ne den ma menacé de na nit ku indépendant ba pare day bind lettre bi ne den laa menacé ba pare def ko affidavit maanaam su ko bindee bu nga ko yónnee rek de na ko jaarale ñu tamponné ko wane ne lii lettre bu dëggal la ñu yónnee la ko DHL mu ñëw sa adresse. am naa téeméeri lettre yu seede loolu parce que yéen ñëpp mën ngeen koo seede yéen xam ngeen yéen seede ngeen ne bu ma demee Sénégal ñu jàpp ma seede ngeen ne buñ ma jàppee mën neen maa rey yéen seede ngeen ci. yéen xam ngeen ne bu ma noon carax Sénégal kaso laa jëm waaye léegi bis bu ma waxoon ne dama soxla ngeen seede ma seen diggante ak yàlla du ngeen ma seede. kon nekk leen nandite adduna yëpp xel sa diggante yàlla xol la jaamu yàlla képp amul tappale waaye adduna moom xel mu rëy képp la ak xel mu ñaw. kon yéen seede ngeen ne maa ngi nekkoon en danger gisoo suma kanam ngi léegi nu mu bellee maa ngi neex tooy nii rafet parce que kon seen asile yi pour mu baax na seen mbokk yi seede ne yéen bu ngeen fi nekkee ngeen ne dañ leen bëgg may jëkkër na sa benn rakk boo bokkal ndey ak baay copier carte d'identité kayitu juddoom wane ne yéen a bokk ndey ak baay sa papa dafa bon nii la mel boo ñëwee den lay maye mu signé ko yónnee ko DHL mu ñëw sa adresse directement adresse bi den koy compter ak li nekk ci lettre bi den koy compter lettre boobu day peser 10% ci sa asile. lettre boobu day peser 10%. léegi nag dafa am beneen bu lay dimbali ci asile mooy country report maanaam defal jàngat ci Sénégal moo tax Sénégal ma ne man dama leen xam te yéen xamu leen ne xam naa leen. defal jàngat ci Sénégal ni jikko sénégalais mel juge bi da ciy compté waale ndax fii Amérique munoo wax ne dangaa taxaw ne na imaam yi jàngale tëddante yaa ngi xalaat ñi séddale protect parce que feebar dafa bëri ñu tëj la kaso den naan da ngay fen mais ci société Sénégal dafay mën nekk dëgg kon sa wax yi nga wax yépp ne société bala ko def day doon dëgg ndax ni société bi tënkoo kenn naan or leen ñu or ñu ne sëriñ bi joxe na ndigal société boobu la ñu dëkk wala damay fen société boo xam ne mën nañoo xeex ngir tarixa te ku wax yàlla duñ la faale ndax dëkkuñ foofu société bu mën a rey seen bopp ngir góor jigéen waaye mën nañoo katt jabari jàmbur foofu leen dëkk-noo wala dëkkuñ foofu société 94% musulman bu dul attewoo alquran ak hadis xéeféer bi gëmut yàlla constitution ca la ñuy attewoo ndax nekkuñ foofu maam Matar Gueye mu war a romb jigéen ju xiif feebar di dee ci lalu hôpital du ko xeex di xeex Maya Guissé mu naan na dugg du société bu leen dëkk man rapport bi ma defal Sénégal bis bu ko Sénégal yi déggoon ba ma ta fenuma da ngeen di def rapport ci dëkk bi nga dëkk yéen ñi dugal kayitu sëy wax leen ne Sénégal dañuy maye sëy ci force man suma yaay bi ñu ko may suma papa xamu ko te bëri na ci seen yaay ak seen papa yi
ngeen def rapport ci loolu daf ci am solo. beneen mbir buy tax ngeen ñàkk seen asile yi mooy nga romb deadline bi. soo duggee Amérique bés bi nga dugg ngay compter bu amee 365 jours mënatoo dugal asile at yàlla boo ko amee ci réew mi dootoo dugal lu dut nga am gàllankoor bu dëgg buy wane ne mënoo woon a dugal sa asile. kon fexe leen ba bu ngeen duggee ci dëkk bi bu leen ñëw rek dugal de ñëw leen ngeen teey. Amérique duñ la génne te defoo dara surtout yéen ñi jaar visa teey leen ngeen jàng dëkk bi. man bi ma ñëwee Amérique nettali bu nekk laa dégg. dama fee bàyyi nit ñi New York bàyyi fi mbaboor mi Atlanta bàyyi mbaboor mi ci bépp dëkk bu sénégalais ak gambien bëri. ma dem Alaska ca Galaska toog fa juróom benn weer di jàng Amérique. ñaata xeet a am ci réew mi nu ñuy xalaatee ci Galaska ca Russie ca Alaska fa laa dëkk. ma pare wàccaat ndànk ak Seattle wàccaat ba fi ma dëkk tey. soo ñëwee bul nangu ñu wax la dëkk bi ndax ki lay wax expérience am rek la lay wax. expérience am waxul la Amérique moom li mu xam Amérique la wax. fexeel xamal sa bopp ba xam fooy jaar toogal benn 6 mois 7 mois 8 mois 9 mois nga jàng dëkk bi ba xam ko. boo ko xamee jaar sa yooni bopp te gëm ko. fii Amérique bi ñu nekk gis naa fi mbàkke yu taalibe yi di dalal pour ñu am fu ñu tëdd ci setu Maodo yi ak ci seti Baay yi. fii xamul buur xamul baadoo la ku nekk ci dëgg teg sa yoon ci yoon bi nangoo liggéey rek la Amérique xam. du loo du noo toll. waaw Amérique loo xam la ak loo mën mais du noo toll parce que nit pesé wu fi dara impact ba muy def mooy pesé ci dëkk bi. te ragal naa ne noonu la Europe mel noonu la Canada mel. bokk na ci leneen luy tax du ngeen am seen asile yi yéen ñiy dugal asile. mooy amoo avocat walla ki la xelal la lu bon. xanaa xamu leen ne yéen booy New York yii yéen booy Atlanta yi yéen booy yi nii yéen ñëpp benn kees ngeen am. ki Cheikh Ahmed binduloo kees moom ngay dem na ko bindal ma kees signature rek kay wute. waa xel laay waxee ak yéen waxuma lu waa yéen bu ngeen nekkoon juge téeméeri sénégalais ñëw bokkuñ fuñ dëkk ci biir Sénégal kii juddoo Touba kii Parcelles kii nangam ñoom ñëpp ñu ne benn problème leen am. problème bi niñ ko waxee yëpp benn la yéen ndax gëm ngeen ko. non munoon na nekk dëgg ngeen ne ñun ñëpp bokk problème waaye kenn ku ci nekk waa ji day bokkatoog yow nga fay ko $300 $400 mu bindal la lim bindal kële si computer bi lay copier rek jox la moom amul lu muy perte sa $400 lay lekk ci copier 50 francs mu lekk ci 150,000 gagné na. balaa ngeen di yegg seen date juge bi xam na ne da ngay fen parce que ñoom dañu am machine boo xam ne asile yëpp la machine yi di tollaale bu mu def verte rek ñett yëpp benn asile leen tubaab bi day sëgg rek xool su ko defee yow mi moom asile boobu mu jox la carte keneen mu jox ko la carte yéen ñëpp ngeen dajaloo mu bañal leen yéen ñëpp liggéeyam yomb mu wàññiwale 400 personnes. loolu maanaam ñu xelal la lu bon walla amuloo avocat mën na tax nga perte sa asile. moo tax ma leen di tegtal ci waa Legal Chaperon ne dem leen ci ñoom mën neen xam neen lu ñuy def. seen numéro mooy 301 814 36 99 301 814 3699 waa Legal Chaperon moom xam naa ne mën neen wallahi man xam naa ne ñii mën nañ. léegi bokk na ci lii tax ngeen ñàkk seen asile yi
mooy consultant gratuit yi ma gis TikTok ku mel ni Cheikh Ahmed Cissé toog rek def sa mbaxana mu nice sol sa yére toog rek di duul asile mel ni dangaa xam te yow xamoo dara Gàmbi nga dëkk xaw ma Sénégal loolu moytu leen ko ku ngeen déglu TikTok déglu leen ko pour mu yokk seen xel mais décision yi ngeen di jël bu leen ko jëlee ci moom. man jànguma legal duma avocat dama kontaan aj mu neex rek ma sol suma dara rek tiim suma téléphone di lire ngeen jëlee ci man nag dem def asile baaxul. man kay da ngeen may déglu ma yokk leen xel bu ngeen ci paree dem leen ci ku jàng mbirum asile xam ko mën ko mu defaral leen loolooy dëgg. man mbirum kooy laa mën jaaykatu garabu kooy la man loolooy suma liggéey waaye duma defkatu asile nanditama laay waxee déglu leen ma nanditama rek bu ngeen paree dem ci ñi ko jàng te mën ko. lenn tam mën na tax ngeen ñàkk seen asile mooy ngeen toog dem ci avocat mu ne la $10,000 nga ne dafa bëri. non dafa bëri $10,000 mënuma ko xaaral rek ma dem ci Cheikh Ahmed mu defaral ma $10,000 ya ngay daw ngir avocat bu baax mën na la teg Amérique te Amérique ku fi yàlla ubbi nga xam ne $10,000 du dara waaye sa asile bu yàqoo di nga dem ba am $100,000 te doo mën a am kayit kon bu leen dara jaral njuumte boobu. avocat bu baax du seer ci Amérique da ngeen di signé mu génnee la workers permit ngay liggéey di ko fay ndànk-ndànk. moo tax ma ne leen seen priorité bu mu doon yónnee xaalis Afrique mooy waaye fexe ba dëkk ci dëkk bi toog ci dëkk bi mooy seen priorité ndax bu ngeen deewoon ci yoon bi seen mbokk yi dund kon fexe leen ba mën fi dara mën di dundal mbokk bi te bu dee yow leen yaakaar yaa war a dëgër ngir nga mën a dëgëral ñi la yaakaar waaye bu ngeen liggéeyee semaine bi jeex ngeen yónnee Sénégal toog naan da ngeen di tabax ak dëkk ak jënd ay fas ak lu ngeen xam. yéen xale yu jigéen yi nekk New York ci salon yi jugéen Nicaragua bàyyi leen sàcc yi ngeen nekkee ci Burlington ak Zara as gor du ñëw ba Amérique di sàcc te na ngeen xam ne caméra yaa ngi leen di gis dañ leen di bàyyi ba seen sàcc bi mat $500 ñu ubbil leen feloni du ngeen musa am kayit ci réew mi ci àddina gor bu fay 7 millions ñëw Amérique di sàcc ci yéen laa ko gisee mën ngeen sàcc trop yéen xale yu jigéen Nicaragua surtout waa New York waa Vegas waa Michigan waa Chicago waa Atlanta waa Seattle mën ngeen sàcc bàyyi leen boutique yi ngeen di dugg di sàcc ñu ngi leen di gis de da ngeen foog ne dem Zara natt nii sol génn nit ñi gisuñu leen tubaab yaa leen gën a gis dañ leen tallul dañ leen di ubbil file xool sa bët yi bala nga sàcc mat $500 muy fele na ñu jox ko police da ngay xëy ñu ne la kaay su ko defee ñu takkuwaat jugaat naan neen leen ko ketal sénégalais la defut dara dafa romb rek benn waaye cipp ko xool ko rek da ngeen mën a dul ba pare su ngeen nekkee lu bon a bon bañ jàpp leen ngeen di dul nag naan dafa romb rek ñu jàpp ko romb ñu jàpp ko Amérique fu ma ku fi defut dara duñ la def dara may leen ñu jàmm ki am passeport ki amut passeport ñoo fi yem ci dëgg bàyyi leen sàcc bi ngeen nekkee bàyyi leen sàcc baaxul mën ngeen sàcc trop su ngeen paree solu taxaw seen duus yi di photo di ko yónnee Sénégal foog ne ñun ngeen di góndi bis buñ téegalee seen ndey génne leen dëkk bi di ngeen xam ne lépp dëgg la doomaraam yi ngeen doon ana lan mooy ñëw ba Amérique di sàcc waaye lu leen dal fu ñu leen fekk nag yéen a ngi ci salon yi xesaw ba bëgg a dee bu ngeen tiimee client ma bëgg a wucc bon ba bëgg a dee yéen sàcckat yi laa wax yéen a ko moom yéen ñiy sàcc képp laay wax tilim ngeen xesaw ngeen seen gémmiñu tilim seen gerefaas yi tilim client bu ngeen tiim mu dee nit ñi rus leen koo wax ngeen ne yéen du ngeen bàyyi sàcc ngeen bugg cee boole sàcc man moom xam ngeen ma maa ngi New York moom ku ma fi gis muy sàcc dinaa ko def lu toj wa bokk na ci leneen luy tax ngeen ñàkk seen asile yi bàyyi leen reetaan yi ngeen sérieux yéen moom taalibe yu ñàkk fayda ngeen ñàkk ngeen jom trop yéen tamit bokk na ci leneen luy tax ngeen ñàkk seen asile yi mooy nga dem tribunal fekk préparé wuñ la légalement pour wax la noo war a waxee juge bi
noo war a comporté woo xanaa xam mën nga dem ci du ngeen arrêté ree ñu continuer live mun nga dem ci tribunal bi nii taxaw ne nii judge bi na la good morning nga ne ko saa nice yeah doo am parce que amoo yaru tribunal dafa am comportement boo war a am tribunal parce que ka lay àtte bu waxee ne ku am yar nga yërëm la mën na jël décision based on comprehension te loi du ko daan kon am leen yaru tribunal ci biir tribunal bi soo demee taxawal wàcceel say loxo bu mu dugg sa poos solal lu correct peñeel sa karaw gi brosal sa gémmiñ smell good boo wàccee bul sëgg mel ni kuy fen xool ko si bët mu wax la nga nuyu ko smile good morning your lord xaaral ñu ne la toogal bul toogal sa bopp ñàkk yar la suñ la ne toogal nga toog buñ la laajee nga jug taxaw nuyu ko gërëm ko waxal liñ la laaj te nga noppi bul expliquer soo expliquer américain mooy xàllal nga ko yoon mu dugg ci loo xam ne boo ca duggee amoo tontu just answer the question. Amérique boo fi nekkee tontu liñ Sénégalais ngay laaj xamoo Mado mooy jëkkëri Madeleine borom restaurant bu baax bi nekk fii 120 tat da nga xam ne sénégalais fa lañu lu seyo man xam naa ne Mado mooy borom restaurant bu baax bi nekk New York mën a togg ta mu neex ci kanam nii fa laa jëm jaay suma àndalaa buri mu ngi between 120 tat to 120 second fa la nekk restaurant bi xam ngeen ko munu ci ñàkk pib la soo léegi dama leen di nax rek ba jàllale li ma bëgg a jàllale léegi loolu bul ko def tontu liñ la laaj te nga yem ci tontu ko nga yem ci yemal ci loolu nga noppi su boobaa you have discipline in the conversation maanaam am nga yar ci waxtaan bi tontu nga ko yem ci Cheikh Ahmed Cissé why are you here lan moo tax nga ñëw fi nga ne ko dama ñëw pour am jàmm ci réew noppi bul yegg ci Sénégal amoo fa jàmm laajul la loolu xanaa mënoo am jàmm Sénégal déedéet yem ci moom gis maanaam jooj bi lim la war a laaj bindoon nga ko mu ngi jàkkaarloog moom maanaam lim lay laaj moom moo la ko gën a xam liir na ko mu ngi toog nii tiim ko mënoo am jàmm Sénégal déedéet point lan moo la fa xañ jàmm Jamra ñoo ma porte plainte ñu tëj ma kaso ñu bëgg maa jàppaat ba daw yem ci bi nga dawee lu tax demoo Gambie Gambie ak Sénégal benn culture leen ñu ngi ma doon saaga Gambie di ma traité moo tax ma daw wala tax munoo dem beneen dëkk demoon naa France sénégalais tertu ma ci aéroport di ma saaga ci biir aéroport bi laa jëlaatee vol ñëw Amérique juge bi lu mu ciy teg kañ nga demoon France nga ne ko suma billet mu ngi nii date bi avion bii moo ma yóbbu mais da ngeen di doon nandite nag suma gars yi doon nante léegi bu fekkee ne sa asile bi ngay nettali dëgg la mais musoon ngaa def drogue musoon ngaa rey nit musoon ngaa def daal crime Sénégal ñu jàppoon la fexeel wax waa police ñu jéem la koo dindil américains yi dañ koy topp balaañ la jox asile dañuy bind seen ambassade ne Cheikh Ahmed Cissé kayitu juddu nangam carte d'identité nangam passeport nangam mi ngi ci suñu réew di ut asile criminal record tam leen bëgg a seet Sénégal fekk reyoon nga nit wala dugaloon neen la ci benn affaire nga foog ne tubaab bi duñ ko xam seen dëkk bi doo fi toog mukk te xamuñu mënul nekk boo ne car contacté nañ police ak Interpol sa casier judiciaire la ñu soxla ñu ne leen Cheikh Ahmed Cissé juddoo nangam bés sàngam moo mbejoon yaayu baayam date bii la xew
da ngay ñëw ñu ne la baal ñu ko nga indil ñu sa casier judiciaire. tubaab du la wax ne gëstu naa la ba xam la de, xanaa xamu leen ne iPhone sa bët yee koy ubbi, waaye bañ a xam ne sa bët la ñu nga foog ne sa kanam mooy ubbi iPhone. gëmmal yéen tëj leen seen iPhone gëmmu ndax dina ubbeeku du ubbeeku, sa bët yi moo koy ubbi, sa biir péri bët yi la iPhone di scan. waaye bëgg la koo nëbb moo tax ñu foog ne sa lex yi ci la bokk, booy ko ñu naan la sa face bi tourneel nii defal nii, sa bët bi leen soxla, seen bët yi mooy ubbi seen iPhone yi wala seen stamp yi. ñu di leen nax ngeen foog ne kanam la, du kanam. ku ci gëmm ci yéen tëj sa iPhone boo ko tegee sa kanam du ubbeeku. tubaab du musa ñëw mu ne la gëstu naa la dangaa defoon dara Sénégal dala naan indil ma sa casier judiciaire. indil ma sa casier judiciaire. nga dem ba pare tubaab dala naan may naa la 15 jours pour nga indil ma casier judiciaire, xam na ne amoo ko. su ko defee nga perte. bàyyi leen xel bu baax yéen ñi defoon crime Sénégal, fexe leen seen casier judiciaire 7-8 ngeen ñëw ci réew mi. am na tam luy tax ngeen ñàkk seen asile mooy juge bu soxor. ñun noonu leen koy waxee, mais juge bu soxor amul. juge boo xam ne ci loi bi la am day sévère looloo am, waaye juge bu soxor amul. am na juge yoo xam ne buñ jotee téeméeri asile ñoom ñett rek la ñuy nangu wala ñeent dañuy rejeté. am na nag juge yoo xam ne dañu am compréhensif. ci sa comportement bi nga ñëwee ci tribunal bi ak nam la xoolee ci lay àtte war a jox la asile. am na juge yu mel noonu dañu baax. ok rawatina bu dee dañoo xool sa case ba close ko war a jël décision, foofu nga soxlaa ñaan nag. xam ngeen ban jamono nga soxla ñaan? boo demee di ñëw dem di ñëw bañ leen a close neen sa case war a jël décision. parce que mën nga dem dajeeg gis bi fekk dafa am ak jabaram problème, xolam naqari mu mer. nga ñëw mu woo la déggoo lim la naan ko ay beeg yow pas din dégguma nga énervé ko mu ne la rejeté, te kenn du ko yóbbuwaat tribunal ci lu tax mu rejeté la. maa ngi leen di waxal suma xalaat ba pare di leen yedd ci baatin, waaye balaa ngeen di dugal ay looy saraxe ci dugal ban sëriñ moo la mën a ñaanal. li nga war a saraxe mooy consulter ku xam loi mu wax la nga war a def, bindal la lu baax nga joxe ko. boo duggee booy dem nga am comportement bu baax, buñ tëjee sa kees nga ñaanlu, parce que ka ngay dajeel décision bi yépp ci moom la des. ma bàyyiloo leen xel leneen luy tax ngeen mën a ñàkk seen asile. bokk na ci boo wanul juge bi lan mooy danger bi ëllëg boo delloo sa réew ne doo nekk ci jàmm. bu ko gisul dala naan ñibbil, li nga wax dëgg la mais gisuma danger ci yow daal, demal nga ñibbi. bokk na ci tam luy tax nga mën a ñàkk sa asile bu dee defoo effort pour toog Sénégal wala ñibbiwaat Sénégal, yow toujours yaa ngi fexe lu la teg ci réew mi, loolu dafay tax nga ñàkk sa asile. nañu xam ne ñàkk pexe la indi ci réew mi, waaye su dee da nga ñëw Amérique wane ne fii moo dàq, fii a neex, sant nga yàlla, bëggatoo ñibbi,
den naan yow Amérique nga bëgg waaye dawoo pour coono parce que asylum ngay sikk takkoo fi jabar amoo fi doom amoo fi liggéey gañewoo loterie yow asile ngay laaj asile pour lan ne amoo kaaraange sa réew ñu dem ba xam ne yow da ngay daw sa réew parce que neexul fii moo neex loolu nekkatul asile daf koy rejeté ndax dafay tax mu xam ne yow da ngay utiliser asile juste pour toog Amérique te xam nga bari na ci yéen am na ñoo xam ne Sandaga ngeen nekkoon am na yéen a ngi woon ci marché yi di liggéey muy dox da ngeen ñëw Amérique bii pour mu gën a dox dërëm jàpp leen kenn wokku leen kenn cottu leen kenn noqu leen yéen xam ngeen ko yàlla xam na ko da ngeen ñëw pour dëgg ci dëkk bi léegi nag ngeen utiliser asile pour am workers permit ak social security pour ëllëg ngeen mën a takk jabar do nekk ci réew mi lii mu leen fi indi maanaam tubaab bi dégguñ ñu ni nee nay waxtaan bu ñu nëbbant maanaam ñu ni nee nay waxtaan amul nëbbu man ak yéen léegi nag yéen ñu mel noonu faaw ngeen am raison buy wane ne bu ngeen demee Sénégal nekku leen ci jàmm lu faaw ngeen def ko léegi nag boo bëggee yokk sa chance pour gagner sa asile lan ngay def wax naa leen raison yi tax du ngeen am asile mais boo bëggee yokk sa chance lan ngay def pour am sa asile that's very important na nga wax sa histoire te wax dëgg na nga ko waxee émotion te mu leer nag lii moo ëpp importance ci asile na nga wax dëgg waxee ko émotion te mu leer for example Cheikh Ahmed Cissé yes my lord have a seat nga toog lan moo tax nga ñëw Amérique maa ngi jégalu suma jooyee nga siggi xool ko triste sa kanam loxloo sa baat bi man de ndaw laa woon buy góorgóorlu di jaay àndala buri am xam-xam bëgg jigéen ñu loolu ak xale yi di leen défendre World Health Organization wax ne feebaru sida dafa bëri ma ne comme dañuy dajaloo àjjuma ci jumaa yi neen waxtaanal nit ñi ci wàllu sëy ngir ñu xam parce que waxtaanee sëy tabu la ci suñ société ma gis it ne ci soldaar yi ak université dañ fay maye protect du pour soldaar yi yàqu waaye ëllëg bu leen doomu aadama dalee ñu mën a protéger wu ma ne maa ngi xalaat imaam yi di séddale protect ci jumaa yi xam nga bi ma waxee lii lu rafet li luñ ma def su ko defee nga dugal ko ci war mu ne la déer nga ne ko ñu tëj ma kaso 3 weer su ma yaram bi yàqu ma am problème mu gis-gis maa ngi bàyyi woon business buy dox mu yàqu fekk business bi xaalis bi mu doon def transfert Wave yëpp yaa ngi ko dajale teg am nga preuve nga ne ma dem ñëwaat bi ma waxee lii ci alquran liberté d'expression la suma xalaat la ci leen ma def mandat d'amener international mu ngi nii mandat d'arrêt mu ngi nii maa ngi am lu ëpp 1 million Sénégal ak Gambie ñëpp di ma tëkk pour rey ma tiit gis nga boo waxee nii kon maanaam nit ki lay déglu ci asile dama bëgg ngeen xam dara ci asile ki lay déglu dafa war a yëg sa histoire maanaam daf ko war a fil daf ko war a sentir ni kii li muy wax dëgg la mais yéen da ngeen di ñëw man den ma bëggoon a may jëg jabar ma bañ ma daw ma ñëw fii comme yaa ngi wax lu la méttiwul dafay wan nit ki na ko kii histoire bu muy wax dundut ko waaye xam nga kuy dund di nettali lañ la doon dóor mi dina bàyyi ni dóor yi métti dóor yi saf ñu tëj la kaso nga di ko dund ak bi ngay daw di dem Gàmbi yépp nga di ko vidéo yooyu wan ko tubaab yi duñ ci wax dara da ngeen di doon nandite seen histoire bu ngeen koy nettali bu laajee jooy leen
bu laajee yuuxu leen waaye yow nga ne den la bëggoon a may jëkkër nga daw te traumatisé wu la toog di ko waxtaan légèrement toog nii rek di waxtaan non dafa war a traumatisé da nga ñëw nga ne ko bëgguma waxtaanee lii waaye lim nekk interview la parce que daf may naqari daf may métti bu dee tubaab bu ragal dala naa noonu bul wax noppi maa ngi ji am sorry rek jox la sa asile parce que xam na ne lim la bëgg a wax loo da ngay jooy te bëgguñ laa jooyloo surtout boo nekkee jigéen àdduna théâtre la du ngeen théâtre waaye yéen da ngeen di ñëw xucc jaaral def seen sovo seen maquillage yu bon yi ngeen mel ni gaynde guy teg fond ñëw wax ko den ma bëggoon a may jëkkër benn paa bu mag après ma bañ après bi ma ñëwee di yëngatu kooku nobbu la li ngay wax danga koo war a dund den lay laaj lu la fi indi waa ji lappato rek nga bënn sa bëti jooy ñu ne dafa traumatisé calm down jox la sa asile nga dem toog fii ku fi toog wax lu yàgg yaa ko may sa bopp da ngeen di doon nandite li may wax su dee mënu leen ko dégg ma xotti seen gat yi dugal ko ci de baal leen ma dafa jiw kon xam ngeen lu ma tëgg rax ci përëm benn waay na ma New York fii soo fi ñëwee kan moo fi am néeg yu baax yooyu mën a dëkk di fay bu yomb te li ngay fay du la sonnal ma ne ko néeg boo dëkk comme Airbnb ak yooyu noonu te du am caméra jub noonu mu ne ma waaw ma ne ko xam naa ko Asi Mbay moo koy loué léegi mu laaj ma numéro Asi Mbay ma ne ko da ngay def 917 mu ne ma ne ko da ngay def 917 waa ji bind 917 ma ne ko nga teg ci 890 mu ne ma lan ma ne ko 890 laa wax mu ne ma sëñ mi waxal ndànk ma ne ko nga teg ci 67 91 loolu mooy numéro Asi Mbay pour soo bëggee néeg yu baax New York moo la koy loué xam nga kooku mu may tardeel ñu continuer li ñu waroon a wax maa ngi woon ci lan mooy tax ngeen di ñàkk seen asile loolu laa leen di waxtaanal ma pare ci ñëw ci nan ngeen mën a def pour am ko léegi call me butterfly génnal ci man na ngeen am document buy dëggal lépp lu ngeen war a wax ci seen asile lu ngeen amul preuve bu leen ko wax même dëgg la lépp lu ngeen amul preuve bu leen ko wax même dëgg la beneen bi utal legal immigration attorney legal immigration attorney na nga ut loolu wala nga ut groupe boo xam ne dañuy dimbale waa immigration maa ngi leen di tegtal benn groupe boo xam ne man Cheikh Ahmed Cissé maa leen di jox garantie ne xaw ma ku leen dàq liggéey mbiru asile ci Amérique bii xaw ma ko amul seen numéro nag dinaa leen ko wax ñaari yoon ci anglais ñaari yoon ci français ma jàll ci li ma bëgg a wax pour ngeen gagner seen asile yi da ngeen war a am avocat bu baax bu mën asile dafa am avocat yu mën sëy am yu mën accident am yu mën criminel am yu mën asile groupe bii ma leen di wax ñooy waa Legal Chaperon seen numéro da ngeen di def 917 301 814 36 99 301 814 36 99 301 814 3699 301 814 3699 bokk na ci beneen buy tax nga gagné sa asile respectel date biñ la jox respectel sa datu tribunal respectel bépp instruction am asile dem ci salon yi di xeex di jaay jàmbaar naan damay jam sa ndey taxaw naan barke Serigne Touba boo ma laalee ma rey sa ndey ñun Ahmad rek la ñu gëm du demee noonu boo nekkee ci asile mooy ñu ngi la naan demal ci dëkk bi nga liggéeyi pour am loo dundee ba ñu pare ci yow problème boo def da ngay génn kon bu ngeen dugalee seen asile yi ku leen saaga ndey noppi leen
wala bu la neexee nga fayu saaga du crime waaye ku la bëgg a dóor bul fayu. man fii ci Amérique boo ma fekkoon fu kenn nekkul boo ma dóoree du ma fay. kon bu leen nangoo xeex bi dëgg mooy fexe ba am sa kay téye ko di yéeg ci avion yi di wàcc. xeex bi dëgg mooy fexe ba dóor awasi am xaalis yu bari teral ndey ak baay ba nga bàyyi ginnaaw waaye jàmbaar dëgg ci Amérique du damay tepp si lëfal ndey ak dinaa la ndàngam fii ñëwuñ pour teppi benn lëf. fii teppi lëf indiwuñu fi dañoo ñëw pour fas jom liggéey mën a am kon jàmbaar ci Amérique du saaga ndey ak xeex ak dóore duy demee noonu de. jàmbaar dëgg mooy fexe ba am kayit jàmbaar dëgg mooy fexe ba am diplôme ci université yu mag yi Amérique jàmbaar dëgg mooy sa tax return duuf te duun loolooy jàmbaar fii ci Amérique parce que ñëwuñ pour teppi lëf ñëwuñ pour saaga ndey ñëwuñ pour tegante dënd dañu ñëw pour am jàmm ak sécurité dañu ñëw pour dëkk ci dëkk bi waaye mel ni mafaal di yëgër yi toog doomaraam imbécile démb maa ngi woon bunti palaasam falaal laay fee tey fii may laay fee ak palaasam boo tëflee mu yegg munoo dara bëggoon bës rek ñëw di ko wut ci man duma guy guddaar bu xale yi di jàngee yéeg bés bu ma paree pour saaga sa ndey ngay duul naan yaa moom lii du ma la wax dara yow jour spécial laa lay jëlal taluma la fu mu nekk nii maa ngi waxtaanee xam-xam mafaal ku mën a fen ku mën a duul la mu naan maa moom complexe bi même bu ma paree ci yow da nga fa ne dama la fàtte tey maa ngi la gis ak sa rasta yu xeeñ ngay xabar mel ni mbaam mu dof imbécile mën a duul mu naan Baye Fall la Baye Fall yaa ngi fii di kuréel di woy Cheikh Ibrahima Fall musoo faa teew màggal musoo teew ngay xéeféer bu weddi yàlla ak yonantu naan Baye Fall da nga fa dama la fàtte ma Fall fàttewu ma la de man nii laay defee damay xaar bés bu rafet mais ma ñëw ci yow kon wax naa leen ngeen nan ngeen di moytoo pour bañ a ñàkk seen asile wax naa leen nan ngeen di def pour am seen asile yi faa ngeen doon nandite legal chaperone ñu ngi Washington DC but they can work with you wherever you are. I've been seeing the messages but I give the number, ask them. I give the number for you to call waaye yaa ngi may laajte di ma interrupt ci suma live pour ma tontu la yow kenn sa benn question. I try to ignore you yaa ngi may forcer ne nante naa la wuyu léegi bàyyi naa ñëpp léegi maa ngi lay uyu yow kenn. Legal chaperone ñu nga Washington DC but wherever you are in America they can work with you and work for you insha allah. kon suma première partie live bi jeex na deuxième partie bi ci chirurgie laay dem. chirurgie mooy xotti gat yi ñuy def ak xotti taat yeeg yooyu léegi damay play musique ma jug taxaw stretch suma digg ginnaaw gi parce que docteur nee na boo toogee 1 hour di wax naanal ndox stretch